Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokk yi leen jër wat ñaan jami ci Gaza TV tey la samedi 22 mars 2025 ñëw ci xibaar yéene kaay dañ koy door rek libération yéene kaay mu ñëw ci fële ci fédération Sénégal bu karaté ñu ne daal loo xoro ba fa amoon nag kii di si juge bi deuxième cabinet moom nag ki nga xamante ne si rek moo jiite fédération bi ak ñetti complice am moo ne jox nañ leen lii di contrôle judiciaire nag loolu nag lu ko waral rek mooy dañoo teg ci table ji lu mat fukk ak juróom-ñaar ci ay millions ak benn titre foncier bu nekk fële ca Sangalkam ñu ne daal ki nga xamante ni ci nag mooy trésorier bi nag moom bu ko daan woo téléphone dañuy wax rek ki ngay woo mënoo ko jot ñu ne daal ginnaaw bu nga xamante ne ci nag juge bi bëggoon na leen a yóbbu kaso nag xaalis bu toll ci fukk ak juróom-ñaar ci ay millions daal ci lañu mujjee verse ak benn titre foncier bu nekk ca Sangalkam ñu ne nag dañ daan yëkkati prix bi ñu yaakaar na ay karatéka lañ koy jox nekk seen poste lañu ko daan dugal. Dañuy ñëw ci l'Observateur nag dañ fay fekk kii di Lac de Guiers numéro 2 ñu ne daal moom dañ ko tuddoon ci bureau escroquerie ci lu jëm ci wàllum visa ba ñu yóbboon ko ca kaso ba sax ñu ne ki nga xamante ne si mooy complice bi di Abdou Salam Diagne moom nag ginnaaw ba mu dawee daw ba yàgg nag dafa dellusiwaat ci réew mi bi mu dellusiwaatee ci réew mi nag ci lañ ko jàpp moom Abdou Salam Diagne ki nga xam ne si mooy Lac de Guiers numéro 2 nag fekk na ko fa ak benn plainte boo xamante ne si daal lu toll ci 78 millions maanaam juróom-ñett fukki millions yu manqué ñaar daal yoo xamante ne si Lac de Guiers numéro 2 tegaat na ko ci table ji maanaam porte plainte ki nga xam ne mooy Abdou Salam Diagne mi ñu jàppoon ak complice lam nga xam ne dafa dawoon daal ci mbirum Lac de Guiers ba Lac de Guiers dañu ko yóbboon kaso sax ba mu am lu mu jotoon a joxe moom Lac de Guiers numéro 2 mi nga xamante ne si daal dafa war a bëreeg Ada Fass ci lu dul yàgg dara nga xamante ne si daal moom li taxoon na ko dem ca kaso ba mu génnoon nag Abdou Salam Diagne nag mi dawoon nag jàpp ne noonu la cay génne nag ba mu tegee tànk ci réew nag ci lañ ko jàpp nga xamante ne si daal Lac de Guiers numéro 2 daal tegaan na ci moom ab plainte bu toll ci maanaam di ko toppee xaalis bu toll ci 78 millions. Dañuy ñëw ci beneen xibaar ca Vox Populi nag xibaar bi nga xam ne mooy lëmbe dem ba léegi daal Vox Populi nag dafa ñëw di xam ne daal ab gérant transfert d'argent comme ni ma ko baaxoo di def rek dafa yónni lii di ab livret pour mu dem retirer ko ci banque bi lu toll ci 100 millions ba mu ko defee nag bande yi ñi di malfaiteurs yi topp ko bañ koo toppee nag daal di nangu xaalis bi nga xam ne moom la yoroon mu toll ci téeméeri millions ndax ñu bari sax dañoo jàppoon ne ki nga xamante ne si nag mooy livreur bi da doon dem banque pour verser ji waaye nekkate du loolu dafa jóge woon banque retiré xaalis bu toll ci 100 millions nag ba mu ko retiré nag bay dem ca yoonu nag ca la ko malfaiteurs yi ñi di bandi yi dogale jël ci moom lu toll ci 100 millions ñu ne gendarmerie Ouakam tijji na ci ab enquête daal ba am na sax ku ñu jotoon wax ne jàpp nañ ko di wéyal enquête bi waaye ak lu mënti am daal xaalis bi moom dem na. dañuy ñëw ci beneen xibaar ki nga xam ne mooy Moustapha Diop nag moom nag assemblée nationale dina lii de immunité parlementaire démb Moustapha Diop nag démb bu mu nekk assemblée nationale la ma xam ne rek mooy député yëpp nañu woote ñu dindi immunité parlementaire ndax mu mën a seetal dërëm ndax moom nee naa wakil na ci yàlla waaye daal lii ñu koy toppee fii ba jant bi fay daal duñ gis ci moom dara kii di Tabaski Ngom nag daf koo tuumaal moo tax nag daal la muy sàkku rek mooy moom mii di Moustapha Diop daal ñu dindi immunité parlementaire daal mu mën a jënoo ak ki nga xam ne mooy parquet financier bi moom Moustapha Diop nag lii nag lekk ca dugal rek mooy mbirum Tabaski Ngom daal moom Tabaski Ngom mi ñu jàppoon daal toll ci 700 millions la luubal daal mbir mi bañ koy topp di ko topp daal ba turu Moustapha Diop jib ca ci la ki nga xamante ne si mooy procureur bu parquet financier sàkku ci ministre de la justice sàkku ci assemblée nationale njiit la di El Hadj Malick Ndiaye ginnaaw ba nga xamante ni si nag El Hadj Malick Ndiaye woo na commission bii di commission ad hoc bi nag ba ñu jaarale fa mbir mi daal démb daal la ñu woote woon plénière ci assemblée nationale daal Moustapha Diop nag moom teewoon na
ba nga xamante ni si daal moom la muy sàkku ci député rek na ñëpp woote daal ñu dina immunité parlementaire am mu dem mën a seetal dërëm daal Moustapha Diop daal démb daal ginnaaw ba nga xamante ni si dégg nañ ko muy wax nag xam nañ ne xol la doon waxee waaye daal moom ak lu mënti am daal parquet financier bi daal fi mu ne nii moom ñii di assemblée nationale libéré nañ kii di Moustapha Diop nga xamante ni daal fi mu ne nii moom diglu ko moom jot na sëkk Ousmane Diagne nag doole ci dara Moustapha Diop daal mbir yu ñu koy toppee daal mbir yu garaaw a garaaw la daal ginnaaw ba nga xamante ni si daal moom am na ak jafe-jafe kii di Tafsir Ngom daal bis bu jàkkaarloo kii di gis bi daal dana xam ne liñ koy toppee du ndaw. dañu ko jeexalee tàggat yaram muy sport Rewmi Sport dafa ñëw di xam ne daal qualification mondiale Soudan Sénégal war na joué tey jii ci ngoon daal nga xam ne si daal journal bi dama ko bind rek mooy le lion visé le fauteuil mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal day ñëw ci yeneen xibaar ci Diaspora TV ñu ne ñaan ngeen abonné te partage salaamaaleykum